ñoo ngi leen di nuyu di leen dalalaat ci seen beneen vidéo comme ni ngeen ñu ko yàgg suggéré ci espace commentaire yi tey dañuy ñëw ak yéen ci génocide bi xewoon Rwanda di xeex bu doxoon ci diggante ñaari askan muy Hutu ak Tutsi. askanu Hutu nekk majorité maanaam ñi ëpp ci réew ma di représenter lu toll ci 85% population bu Rwanda jugoon ni dañuy rey képp ku nekk ci biir réew ma te bokk ci askanu Tutsi nekk benn minorité di représenter 14%. mi ngi xewoon ci atu 1994 tàmbale le 7 avril jeex le 15 juillet. waa Nations Unies ci xayma ne nañ lu toll ci 800 000 maanaam juróom ak ñett téeméeri junni rwandais ñàkk nañ seen bakkan ci ay anam yu ñaaw yu jéggi dayoo muy mbir boo xamante ni réew France ak Belgique génne wuñ ci seen loxo. tey ci vidéo bi dañ leen di xamal lan moo indi génocide bi amoon sa Rwanda. Hutu ak Tutsi nekkuñ ay askan yu wuute ñoo bokk dëkk bokk làkk bi ñuy làkk ak culture ak tradition ci jëmm rekk lañ xaw a wuute. Hutu yi dañoo gàtt ñuul kukku, Tutsi yi njool xees. turu Tutsi ak Hutu ay màndarga la woon. Tutsi yi ñooy noble yi maanaam boroom alal yi moomoon lu ci ëpp ci suuf si ak jur gi. Hutu yi ñooy baykat yi gënoon néewle ci wàllu am-am. ginnaaw conférence de Berlin ci atu 1884 jàpp 85 réewu Allemagne ñu sédd ko Rwanda ak Burundi. pour ñi xamul conférence de Berlin benn ndaje la boo xamante ni lu toll ci 14 réewu européen doon amal biir Allemagne ngir régulariser ak séddoo réewu Afrique yi comme ku yor seen gâteau maanaam réew sàngam moom fii ak fii ci Afrique. par exemple ñu ne France yaa moom Sénégal fii la commencé fii la yam. waa Grande-Bretagne yéena moom Gambie fii la tàmbalee fii la yam. nga gis ni suñu frontières yi tubaab yi ñoo ko rëdd mais ñun ñépp benn lañ. ethnie yi nekk Sénégal ñoo nekk Gambie, Mali, Guinée ak réew yu bari yi ñu wër. ginnaaw conférence de Berlin boobu réewu Allemagne léegi ñëw moom Rwanda ak Burundi. jamono yooyu fekk na buuru Tutsi moo doon jiite dëkk yu bari. ngir mën a exploiter dëkk yooyu Allemand yi ñëw di liggéey ak Tutsi yi dooleel Tutsi yi ak seen buur di leen financer ak di leen jox ay armes. ginnaaw première guerre mondiale réewu Belgique nangu Rwanda ak Burundi ci Allemand yi commencé di jiite. Belge yi ñëw gën a yokk ci xar mi karaw commencé di classer nit ñi mesurer seen taille, hauteur, bakkan ba ci sax seen melokaanu bët yi comme ni ngeen koy gisee ci image yi. defar ay carte d'identité teg ci ku nekk ñu classé la bind askan bi nga bokk ci sa carte d'identité. naka noonu ñu jël Tutsi yi teg leen ci kaw jàpp ni ñoo gën Hutu yi ndax seen xeesaay gis ni ñoo gën a niru tubaab yi ci der ak jëmm. ñu gëmloo leen ni ñoo ëpp xel Hutu yi tàmbale di promouvoir racisme ci diggante askan yi. dooleel Tutsi yi jox leen poste yi gën a baax ci administration bi ak ay dëkkuwaay yu mucc ayib teg ci tamit seen doom yi kese ñoo am droit jàng ci seen école yi. Hutu yi nag léegi ñu commencé di leen forcer ñuy liggéey ci tool yi di bay lu ci mel ni café pour waa Belgique di leen toroxal mel ni duñu ay doomu aadama tekkiwuñ dara te pourtant ñoom ñoo fa ëpp ñoom ñooy majorité bi. Hutu yi nga xamante ni ay boroom alal lañ wala ñafe nañ ba am seen yëfu bopp dañ leen di honorer maanaam jukkal leen changer seen carte d'identité def leen ñu nekk Tutsi. nekk Tutsi mujj nekk mérite njukkal pour Hutu yi. ginnaaw deuxième guerre mondiale ak ñëw mission catholique ci biir réew ma ubbi fa ay église
ubbil seeni buntu ñépp amul xàjji ak seen. Hutu yi ginnaaw ñoo ëpp ci réew ma naka noonu tamit ñoo nekkoon membre yi ëpp ci église yi ñu leen di jàngal ñu commencé di yeewu ak gëna gëm seen bopp tàmbale di def ay association di créer ay mouvement di organiser ay réunion mujj nag léegi commencé di fippu ba sax bind bataaxal jébbal ko njiitu Belge yi ngir ñu jox leen nguur gi. waa Nations Unies teg pression waa Belgique ngir ñu def li Hutu yi bëgg mooy que ni majorité bi jiite. Belge yi mujj nangu ngir rekk aar préserver seeni intérêt ci atum 1960 ñu organiser ay élections Hutu yi gagné. Belge yi wëlbatiku léegi faral Hutu yi nangu poste yu bari ci Tutsi yi jox ko Hutu yi. tension bu metti juddu ci réew ma diggante Hutu ak Tutsi ay fayanto yu metti yu salte yu ñaaw. ci atu 1962 Belgique génn ci réew ma Rwanda ak Burundi am seen indépendance mu nekk léegi ñaari réew. premier président bu Rwanda ñëw nekk Hutu nekkinu Tutsi yi gëna pire Hutu yi di fayeeku di leen rey di leen jaay doole. ci diggante 1962 ak 64 lu toll ci 300,000 maanaam 300,000 Tutsi daw nañ génn Rwanda gàddaay dem làqatu ji ci réew yi leen wër yu ci demee ni Burundi, Uganda, Tanzanie ak Zaïre. Tutsi yi nga xamante ni ay boroom alal lañ ay homme d'affaires lañ kenn daawul leen laal amuñu woon benn problème biir Rwanda baadoola ya fa desoon kese lañ doon attaqué lu ci ëpp. contrairement ak li xew Rwanda ci réewu Burundi président bi Tutsi la. ci atu 1972 président Burundi ba fa nekkoon daldi def génocide jëmale ci Hutu yi ñu rey fa lu ëpp 200,000 maanaam 200,000 Hutu. loolu waral ba Hutu yi nekk biir Rwanda gëna yokk seen loxo sonal lool Tutsi yi fa des di leen rey ak a jaay doole. ñaari situation yi xew ci ñaari réew yi tax ba askanu Hutu ak Tutsi wóolu wante wuñ ci seen biir ku nekk ragale sa moroom xel. ci at mi ci topp réewu Rwanda am beneen président Hutu bu bees ñu naan ko Habyarimana. malgré que ni ci coup d'état la jaar ba jël nguur gi Habyarimana ñëw commencé jéem def ay effort ngir jubóole Hutu yi ak Tutsi yi mais mujjul sotti waaye violence yi Hutu yi doon daj xawoon na wàññeeku bu baax. Tutsi yi gàddaayoon daw dem réewu Uganda mujj léegi formé benn armée tuddee ko FPR ñi ko jiite di général Rwigiyema ak Paul Kagame ñoom ñaar ñépp ay soldats Tutsi lañ woon ci armée militaire bu Uganda ñu jota wane seen bopp bu baax ak seen xarañte ci guerre yi ñu jota def. ci atu 1990 ñu fippu ni dañuy dellu Rwanda gañu cosaanoo ngir libérer sauver seen mbokk yi ñu fay sonal. ci seen jàmmarloo yi ak armée bu Rwanda yàggul dara commandant Rwigiyema ñàkk bakkanam. ci jamono yooyu mi ngi fekk Paul Kagame nekk ci benn école militaire ca États-Unis mujj dagg njàngam ñibbisi ñëw jël lenge yi. Zaïre nekk tey République démocratique du Congo ak réewu France ñëw di jàppale réewu Rwanda ci guerre bi. li tax réewu France ñëw dugg ci guerre bi dara waralu ko lu dul sàmm ay intérêt diplomatique parce que réewu Rwanda français lañuy làkk ndax Belgique moo leen colonisé alors que woy fipp yi muy Paul Kagame ak ñi mu àndal anglais lañuy làkk ndax réewu Uganda bi ñu jóge britannique yi ñoo leen colonisé. armée française ñëw di leen jàppale bu baax ci guerre bi di leen entraîner ak di leen financer ci wàllu arme.
waaye terewul Paul Kagame ak ñi mu àndal di avancer ndànk-ndànk ba mujj nangu yenn dëkk yi nekk ci bët gànnaaru Rwanda. ci atu 1993 organisation de l'unité africaine ñëw di ci dox ay tànki jàmm ngir ñaari parti yi nangu toog waxtaan signé benn accord de paix. Paul Kagame ak président Habyarimana mujj nangu def lu ni mel. ñi nekk ci bopp nguur gi te waroon président bi ak homme d'affaires yi commencé di xaajaloo doon léegi ñaari parti Hutu modéré ak extrémiste Hutu. Hutu modéré mooy ñi nga xamante ni rafetlu wuñ violence ak xeexoo bi teg ci di ci dox ay tànku jàmm ku ci mel ni premier ministre ba woon di Agatha Uwilingiyimana. extrémiste Hutu mooy ñi nga xamante ni li ñu gis mooy Hutu yi waajal seen bopp taxaw temu xeex ak waa FPR ak képp kuy Tutsi ci biir réew ma ku ci mel ni première dame madame Habyarimana maanaam jabaru président Habyarimana. moom madame Habyarimana ak famille wam ay homme d'affaires Hutu lañ woon yu amoon doole ci biir réew ma ñoom ak seeni partenaire créé benn clan bu tudd Akazu. ñu mujj ubbi benn rajo tuddee ko rajo télévision libre des 1000 collines di rajo boo xamante ni daawul jóg ci di xirtal Hutu yi ngir ñu gën a bañ Tutsi yi ngir ñu jàppee noon képp kuy Tutsi. loolu rekk moo nekkoon seen programme guddi ak bëccëg. ak tension boobu yépp ci biir réew ma terewul Habyarimana mujj signé ak waa FPR benn accord de paix sa Arusha sa réewu Tanzanie ci weeru août 1993. bokk na ci li ñu signé woon muy Hutu yi ak Tutsi yi maanaam Habyarimana ak Paul Kagame séddoo bopp nguur gi. général Bogosora nekkoon directeur de cabinet bu jëwriñ bi yoroon wàllu kaaraange gi nekkoon tamit jegeñaale première dame moom tamit mujjul ànd ci loolu moom tamit mu décidé former benn organisation paramilitaire tuddee ko Interahamwe. Interahamwe li ko taxoon jóg mooy dajale ndaw Hutu yi def leen ay miliciens maanaam jàngal leen naka lañuy xeexee ak raye nit ngir waajal leen pour génocide bi ñu nar a def lu yàggatul dara lépp extrémiste Hutu yi ñoo ko doon financé ak waa France. ci weeru octobre Nations Unies yebal lu toll ci 2300 ndaw ci njiitu commandant buñ naan Roméo Dallaire pour ñu fexe amal accord yi ñu signé woon ngir réewu Rwanda nekk ci jàmm. waaye boobu fekk na déjà ci jamono yooyu extrémiste Hutu yi ak rajo télévision libre des 1000 collines am influence bu rëy ci biir réew ma. ci guddi 6 avril 1994 ci ay booru 8h30 bi avion bi yeboon président Habyarimana ak président bu Burundi di atterrir maanaam di wàcc ci aéroport bu Kigali capitale Rwanda am ñu ko lancé benn missile avion bi daanu tasaaroo ñi ci nekkoon ñépp ñàkk seen bakkan kenn mucc ci. extrémiste Hutu yi jiiñ ko Paul Kagame ak woy fippu yi mu àndal ni ñoo ko def parce que li mata leeral mooy président bi nekkoon ak Habyarimana ci biir avion bi mooy premier président Hutu bu réewu Burundi depuis indépendance. Paul Kagame jiiñ ko extrémiste Hutu yi ni ñoo ko def ndax seen ñàkk ànd ci accord bi ñu signé woon wax ni ñoo ko def ngir rekk mën a am lay pour amal génocide bi ñu yàgg waajal ay weeri weer.
ba tey jii may wax ak yéen kenn xamul kan wala ñan ñoo daaneel avion bi. ci guddi googu waa Rwanda ci njàqare bu doy waar lañu nekkoon rawatina Tutsi yi. naka noonu commandant d'alerte mi jiite mission des Nations Unies pour l'assistance au Rwanda yónnee lu toll ci 10 soldats belges pour ñu assurer sécurité premier ministre Habyarimana mi nga xamante ni moo war a wuutu président bi ci bopp nguur gi ngir ñu mën ko escorter mu mën a dem fajar teel sa rajo national ba wax ak population bi ñu ànd ak dal woo leen ci jàmb ba nu ñuy régler li xew ci réew ma. waaye loolu mujjul antu garde présidentielle bi nga xamante ni ñoo ko waroon aar ñoo ñëw laata bët di set jàmmarloo ak soldat belge yi ba ñu mujj teg seeni ngànnaay ñu dugg daldi buum premier ministre ak jëkkëram ba ñu sedd guyu kidnappé fukki soldat belge yooyu yóbbu leen seen camp toroxal leen metital leen rey leen comme ni ñuy def mala. ci ndigalu colonel Bogo Sora radio télévision libre des 1000 collines joxe signal pour ñu rey bépp Tutsi ak Hutu modéré ba ñu jeex tàkk ci réew ma. génocide bi daldi door. réewu Belgique France États-Unis ak Angleterre yónnee ay troupes maanaam ay soldats ngir ñu escorter évacuer rawale seen bépp doom bu nekk biir Rwanda. àdduna bi ñépp toog di seetaan Hutu yi di rey Tutsi yi comme ay weñ lu toll ci 100 jours maanaam téeméeri fan. nan la ko Tutsi yi dundee ñan ñoo fa nekkoon di leen dimbale fan la génocide bi mujjee loolu yépp dinañ ci ñëw ci suñu vidéo yi di ñëw jaa ngeen jëf.